أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله. mbokki internet mbokki Plante et Santé ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen jégal bu baax ci liñ gëj a dugal seen numéro ci chaîne bi dañoo xawoon jàpp waaye ñu ngi ci jégal bu baax di ñëwaat ak yéen ba tey ci seen yeneen vidéo. tey nag li ñu leen indil mooy comme xam ngeen ne tabaski bi mu ngi jege si dañ leen di indil secret yi nga xamante ni moom moo nekk ci xaru tabaski te mu am solo lool te mu yomb a jëriñoo te ay njëriñ kese nekk ci. biñ leen ci njëkk a indil nag yi nga xam ne ci jouru tabaski bi lañ koy def mooy képp koo xam ne danga nekk ci kër wala nga nekk borom njaboot wala nga nekk borom entreprise wala nga nekk borom ñoo xam ne dangaa jiite ay mbooloo te bañ ñuy féewaloo bëgg waxtu ne ñu juboo ci jouru tabaski bi. maanaam bu fekkee ne sa njaboot la boo rayee xar mi da ngay leen di woo ñoom ñëpp ku ci nekk jël baaraamam capp ci deret ji kii ko ci jëam bi maanaam taf ko ci jëam bi ku nekk day jël baaraamam capp ci deret bi capp ci jëam bi ñoom ñëpp suñ ko defee incha allahu ci kàttanu yàlla dootuñ am benn xiiroo ak ŋaayoo dootuñ am benn réeroo danañ neexoo danañ ànd te dootuñ am benn problème ci jouru tabaski bi nga koy def boo rendee ba pare rek. beneen bi aussi képp koo xam ne dañoo ëf sa loxo yi maanaam koo xam ne loo yor rek mu dem soo yoree xaalis dafay dem ci dem goo xam ne doo xam loo ci def boo yoree alal boo yoree lu mu mënti nekk matériel lu mu mënti nekk dafay dem ci demin boo xam ne du la neex te dafay gaaw a dem du taxaw ci yow. loolu soo ko bëggee dindi da ngay jël ci deret boobu noonu nga xam ne mooy deretu xaru tabaski bi nga wut fuddan boo jëlee deret bi ak fuddan bi nga jaxase ko nga raay ko ci sa loxo yi nga bàyyi ko ci ba mu wow nga door koo raxas. loolu soo ko defee lépp loo amati dootul naaw dootul dem ci tamit boo xamante ni du jaar yoon. bokk na ci tamit ba tey koo xam ne da nga bëgg defaral sa doom kiis wala nga bëgg ko defar pour sa bopp xar bi ngay jël nga togg ko ba mu ñor boo ko toggee ba mu ñor boo koy togg nag doo ci def ay kii xorom rek nga ciy def soo ko paree nga lekk ko yow kese wala nga jox ko sa doom ji mu lekk ko moom kese. am na nag bu ko gën a mag boo xam ne am na leneen lu muy àndal mais bii moo gën a simple. boo ko defee nag boo koy lekk nag da ngay mooy tund ko lekkaale bët yi moom doo ko lekk mais bopp bi moom da nga koy lekk ba mu jeex. kenn nit ki nga xamante ni moom nga xam ne moom nga bëgg a defal kiis bi moom moo koy lekk ba mu jeex. bokk na ci tamit ba tey képp koo xam ne dafa am faiblesse sexuelle maanaam amatul kàttanu sëy comme ni mu waree kooku su jëlee ñaari xuuru xar yi ñu ngi jégalu nag ci tudd gi ñu ko tudd ñaari xuur yi su ko jëlee dafay bind ayatu kursi yi 7 fois juróom-ñaari yoon. bu bindee ayatu kursi yi 7 fois mu bind laqad jaakum 7 fois su paree mu jël ayatu kursi bi ak laqad jaakum def ko saafara toggee ko ñaari xuur yi lekk ko incha allah dootul amati faiblesse sexuelle. képp koo xam ne aussi dañ koo liggéey wala cat jàpp ko wala mu nekk koo xamante ni ay bët ak làmmiñ da koo jàpp day jël wextan bi su jëlee wextan bi mu bind ayatul kursi yu 66 su bindee ayatul kursi yu 66 mu boole ko ndoxu géej mu di ko sangoo juróom-ñaari fan. lépp loo xam ne liggéey la woon bu nekk ci moom wala cat wala làmmiñ dana dëñ incha allah. bokk na ci tamit koo xam ne da nga bëgg a ubbeeku da nga bëgg maanaam sa wërsëg gën a yaatu da ngay jël weewu tànk yi ñeent tànk yëpp boo ko jëlee wey yi
nga lakk ko ba mu def dóom, nga lakk ko ba pare nga def ko nga dëbb ko ba mu nekk dóom, nga boole ko cuuraay bi ñuy wax cuuraay liban ak cuuraay jaawi, boole ko di ko suuloo. dina la gën a yaatal sa wërsëg, dina la gën a ubbi. bu fekkee itam dafa nekk koo xam ne dafa bëgg a aar palaasam wala këram wala barabam pour sàcc bañ faa dugg, dafay jël béjjënu xar bu càmmoñ bi, béjjën bu càmmoñ bi su ko jëlee mu ut tàgg segal, picc mu ñuy wax segal. bu ko wutee après day ut tamit bantu gumba, bantu silmaxa. bu paree mu ut saabu bu ñu sangee néew, bu des ak perkaal bu ñu lëmasee néew. perkaal bi nag du doon perkaal boo xam da ngaa dem si marché bi jënd ko, waaye du doon perkaal boo xam ne si armeele nga dem, déedéet, mais néew buñ sang ba pare perkaal boobu des, boobu ngay ut nga lëmasee ko béjjën bi, takk ko si buntu place bi wala si buntu kër gi, wala nga suul ko ci. képp ku fa dugg di sàcc doo fa génne te jàppuñ la, kenn du fa mën a sàcc. bokk na ba tey képp ko xam ne da nga amee faru rab soo ko amee da ngay jël wextan boobu ma la waxoon sànq, nga ut encore ndoxu géej. boo paree nga bind aaya bi nekk sóoratu saba yi, mooy wali suleymaana riha ghuduwwuhaa waa shahrun wa rawaawuhaa shahrun. aaya bi ngay bind ba mu jeex, mais 111 fois nga koy bind. boo paree boole ko wextan bi ak ndoxu géej bi, daf ko saafara di ko sangoo juróom-ñaari fan. mboolem rab boo xam ne dafa nekkoon ci yow muy góor wala muy jigéen dina tàqali ko ak yow. ñi nga xamante ni dañuy faral di am loxo buy métti itam, wala taab lu bari ci seen loxo yi, dañuy jël wextan bi ba tey, dégg nga, buñ jëlee wextan bi dékk seen loxo ci wextan bi raxasoo ko, maanaam dañuy jël wextan bi teg ko seen loxo raxasoo ko, jël ndox def ci raxasoo ko. yàlla dana leen dimbale ba dootuñ amati loxo buy métti. bu fekkee amoon nañ ko moo leen di yomb di dal, dootuñ ko amati. képp koo xam ne aussi da ngaa bëgg ku tibb sa tànk lu mu la ci liggéey du jàpp, maanaam bañ ko tibb sa tànk daal. xam nga sa tànk moom mënoo tere ko tibb, waaye suñ ko tibbee lañ cey def du jàpp. ba tey wextan bi ngay jël teg ko sa ron sànk yi, nga dëgg ci ba ci dëggee nga dox ci juróom-ñaari jéego wala lu ko ëpp. képp koo xam ne tibbati na sa tànk lim ciy liggéey du la jàpp. ba tey tamit béjjënu xar boobu soo ko jëlee nga bind suratul mulki, sox ko ci biir béjjën bi, nga suul ko sa kër gi. ba tey tamit dina la musal ci sàcc du fa mën a dugg. ba tey bëtu ndeyjoor bi soo ko jëlee nga bind allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuuri ka miskaatin ba mu jeex, nga di ko njegenaayoo. ba pare da nga koy ëw, bët bi da nga koy weer ba mu waw, nga bind allahu nuuru samawati aay bi ba mu jeex, nga ëw ko, maanaam def ko sa njegenaay wala fu tiim sa bopp la, wala si ron lal bi noonu. nee nañ boo ko defee di ngay faral di gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey bañu kii bi, xar bi fi tolloog ŋaam bi, boo ko jëlee, maanaam képp ko xam ne dafa am xale buy tiit, buy nelaw di tiit, bu jëlee bëñ boobu noonu, bëñ yi tolloog ŋaam bi benn rek soo ko sa amee baax na, mu def ko ci fi nga xamante ne moo tolloog bopp bi fi xale bi di tëdd. incha allah dana ko dimbale ba gént yooyu mu doon def di tiit dootu ko defati. karaw gi nga xam ne moom moo nekk ci dënnu xar bi, karaw gi soo ko jëlee nga lakk ko, boole kook wextan, boole kook waaqiya, nga bind waaqiya isa waqaati ba mu jeex, nga boole kook moom di ko sangoo juróom-ñaari fan. moom tamit dina la may bayra, dina la ubbeeku, sa wërsëg dina gën a yaatu. waaye itam képp koo xam ne da nga bëgg a mucc ci feebaru res yi nga xam ne mooy jàpp xol, ay hépatite ak ay cancer du foie ak yu demee noonu, bépp feebar boo xam ne bu maanaam dafa am rapport ak res ak xol, boo jëlee resu xaru tabaski bi, nga bind suratu xijri. soo bindee suratu xijri ba mu jeex, nga jël res boobu noonu, ndox mi saafara bi nga baxalee ko res bi
di ko naan incha allah yàlla dina la dimbale ci loolu. bu mujj bi ñu leen di jox nag mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg bayre wala koo xamante ni jigéen ñi da ngaa bëgg ñu lay topp dégg nga, wala képp koo xam ne dafa nekk ak yow dootul la bàyyi mu dootul dafay taxaw ak yow daay man da ngay jël dégg nga geenu xar maanaam boo feesee xar ba pare geen gi li ciy des noonu geen gi moom ngay jël bind Zuyna li naasi ba mu jeex nga bind ko fukki yoon ak juróom 15 fois nga boole ko def ko téere ndigg takk ko incha allah di nga am bayre boo xamante ni dina la yéem ñi dinañ la topp koo xam ne dootuñ mën a tàqalikoo ak yow. kon li moo nekkoon seen tegtal yi ñu leen indiloon ci secret yi nekk ci xaru tabaski. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.